الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم الخفة والجعل والعصيان وأخراهم بطلب الثواب والمرضاة والغفران، ثم الصلاة والسلام أبدا على من أنقذنا من الخسران والحرمان حتى سلك بنا محيحا يدخلنا الجنان وينجينا من النيران، وعلى آله وصحبه الكرسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجان. maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla mi nga xamee ni moonu yee wala yàlla mi nga xamee ni moo yee ñooñ texe, moo leen yee ñu nar a taxe ci nelawu sàggante ak réer ak nelaw yi mooy yàlla, xiirtal leen ci ñuy sàkk tiyaabo ak ngërëmam ak njëgalam. ginnaaw loolu ñoo ngi julli di sëgal ba faw ci ki nga xamee ne moo ñu musal ci pertange ba sóob ñu ci yoon woo xam ne dañuy dugal àjjana di ñu musal ci sawara, kooku mooy sunu sang Seydina Muhammad. julli googu nag nelaw ba ci ay ñoñam ak sahabaam yi nga xam ne ay jàmbaar lañu woon ak képp ku leen topp ci rafetal ba bis penc, moo xam nit nga wala jinne nga. ginnaaw loolu mbokk yi daaru sàkk xam-xam ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte ñëw ak yéen nag war a continuer ak yéen ci sunu jotaay bi ñu nekkoon te mooy fatxul manaan fii jawaabi abdirahman, muy ndénkaane bu am solo boobu sëñ Tuubaa dénkoon sëriñ Daam Abdurahmaan Lo. te def nañ ci ay jotaay yu bari nga xam ne mën nañ koo tënk ci lim ko njëkk a dénk mooy ragal yàlla, xamal ko ngëneel yi nekk ci ragal yàlla ak njariñ yi nekk ci ragal yàlla ak maraatib ragal yàlla, xamal ko tamit nu ñuy jaare ba mën a ragal yàlla te mooy jàng sàkku xam-xam, xamal ko tamit ni xam-xam ak jaamu yàlla moo tax yàlla bind asamaan ak suuf, moo tax yàlla wàcc téere yi, moo tax yàlla wàcc yónni yonante yi, xamal ko tamit ne xam-xam nag moo gën jaamu yàlla, waaye nag jaamu yàlla moom it mënut a ñàkk ndax mooy meññet bi, ne xam-xam bu doon ak garab la, meññet may jógee ci garab ga mooy jaamu yàlla. kon ku xam li xam-xam di baax lépp boo xam ne ba noppi jëfewoo ko sa xam-xam day mel ni ab pënd. ginnaaw ba loolu jàllee nag mu dénkaat ko mu sàmm juróom-ñaari cëram yi, sàmm juróom-ñaari cëram ci lañ tolloon. tuddoon na làmmiñ, tuddoon na biir, kon foofu lañ tolloon. ni ñu war a sàmmee làmmiñ indi na ko, ni ñu war a sàmmee biir indi na ko, yi nga xam ne mooy tax doomu aadama mën a sàmm làmmiñam yooyu yëpp indoon nañ ko ci jotaay bi yu weesu. kon tey nag dañuy ñëw rek sof foofu ci li sëñ Tuubaa dénkaane waat. waxoon na tamit ci biir ne képp kuy dugal lu lewul, képp ku dugal lu lewul wala képp ku tibb ku lekk benn tibb ci alal ju lewul wala ci riba, benn tibb rek bu lewul ci riba wala ci lu araam nga dugal ko sa biir ñeent fukki fan loo ñaan loo jaamu yàlla sunu borom du ko nangu. foofu lañ yemoon ci jotaay bi weesu. waxoon ko tamit ne ko ñett ngi nii seen ñaan yàlla du ko nangu: kuy jëw lu bari, kuy lekk lu araam, ak ku amee iñaan ak kiñaan ak mbañeel jëmale ko ci mbindeef yi. kon nag ñu ñëw nag tey sunu bidu tey bi incha allah sof nag li sëñ bi indiwaat ci dénkaane bi nga xam ne mooy fatxul manaan fii jawaabi abdirahmaan. sëñ bi nag daal di continuer wala daal di wéy ci dénkaane bi ne wa amal farju fa yajibu xifsahu min adina wa nahwihi wa kasaalika satruhu an il uyun wa an il turaabi wal xayawaani. sëriñ bi neen tamit pëy dafa war ñu sàmm ko. nit ku ne dafa war a sàmm pëyam ci njaalo ak yi nuroog njaalo. yi nuroog njaalo nag kon bari na, mu mel ne foowe sa bopp da ciy dugg, yu mel ne muxaddamaatul zina yëpp da ciy dugg. kon dafa war pëy dañ ko war a sàmm ci njaalo ak yi xeetee yi demee ne njaalo.
waaye ba tey payit des ko war a suturaal walif bët yi waaw suturaal ko sax ba suturaal ko walif ayawaan yi kon loolu la ci wax kon pëy dañ ko war a sàmm walif njaalo ak yi xeetan njaalo moom itam suturaal ko walif bët yi ba ci bàyyi may sax mu ne nag wa mimma yuinu ala xifsi lfarji kasratu suuratu wala kasratu xiraati suurati lfalaq waddawaami ala qawli subhaanal malikil quddus mu ne nit ki nag su bëggee sàmm pëyam wattu pëyam ba du njaaloo xeeti njaalo yooyu yëpp du ko def nay bari la jàng suuratul falax suuratul falax yi baril di ko jàng day tax suñ borom sàmm la ci njaalo sàmm la ci xeetu njaalo yëpp sàmm la ba doo def lu naqari ba su pëy daal nga sàmm ko ba dafay def lu naqari yàlla ba tey subhaanal malikil quddus moom itam sàbbaal googu boo koy def moom itam di ko wax lu bari moom itam dana la sàmm ba nga mën a wattu sa fay subhaanal malikil quddus moom itam loo ko mën a bari rek ndax kasratu la wax loo ko mën a bari ba tey ak bari li jàng tamit wasamaay wa taarix moom itam soo ko bareel di ko jàng yàlla dana la dimbali ba nga wattu sa pëy nga xam ne mooy yàlla du la yomb kon gis ngeen sëriñ bi méthode bi muy ñëwee ci dénkaane bi di wasiitu Fathul Manaan fii jawaabi Abdurahmaan sëñ bi day indi juróom-ñaari cër yi wax défaut yu ci nekk wax loraange yi ci mën am ba noppi indi solution wax li ciy taxa musle kon képp ku bëgg yàlla musul la ci njaalo ak yi la demee del bari li jàng suuratu falaxi ak di bari li jàng wa samaai wa taarix ak di sikkar lu bari subhaanal malikul quddus mu ne kon faxtani ayyadana allah wa iyyaka bi nasrihi kon lii ma la wax nag na nga ko màng na nga ko màng na nga ko jël jëfandikoo ko yàlla nañu yàlla dimbali ma ak yow yàlla nañu yàlla dimbali la yow itam ci ndimbalam li moom suñ borom ne wa amma rijlaanu fa yajibu xifsuhuma min as-sa'yi ila al-mamnu'i kal masyi ila as-saraqati ila as-sarifati aw ila al-lahwi gayri al-mubaahi aw ila an-namimati aw ila as-salaatini bila daruratin mu ne ñaari tànk yi xam nga dafa waxoon ne ko sa juróom-ñaari cër yëpp na nga ko sàmm muy lim ba ak ci ñaari tànk yi nag mu ne ñaari tànk yi nag moom dafa war ñu sàmm leen walif dox jëm ci luñ tere ku yor say ñaari tànk fexeel sa ñaari tànk yooyu bul ci dox jëm ci lu yàlla tere mu joxe misaal nag ci almam nox yooyu yañ tere mu ne kal mas yi ila saraxati mel ne dox jëm ci sàcc sëriñ bi nee na tànk dañ ko war a sàmm ba doo ci dox jëm ci lu mel ne sàcc wala ci foobu daganul allahu xayri mubaahi kon ñu dégg ci ne kon am na lahu yu dagan ndax moo tax mu ne xayri mubaahi fexe sa ñaari tànk yi tamit nga sàmm ko ba doo ci dox jëmee ci ak rambaaj fexe ba sàmm sa ñaari tànk yi tamit doo ci dox jëmee ko ci buur yi ci lu dul daroora ci lu mënta ñàkk kon sëñ bi muy joxe misaal ci sàmm ci ñaari tànk ba doo ci dox ba doo ci def lu yàlla tere dafa indi yoo xam ne bu ci ne garaaw na sàcc dox sa tànk jëm ci ak sàcc wala foobu daganul wala rambaaj wala jëmee ko ci nitu àddina yi nga xam ne ñooy nitu nguur yi ci lu dul nag lu mënta ñàkk bilaa dorotin moo tax mu ne xaala baxdul xukamaa man saaraka as-sultaana fi izzi dunya saarakahu fi dullil axira sëñ Tuubaa nee na ci lenn ci saas yi lenn ci ñi yàlla jox ci kam
nee na képp ku bokk ak nitu àddina yii képp ku bokk ak ñoom seen teraanga àddina gii bu ëllëgee yeneen bokk seen toroxtaange ci àllaaxira allahu akbar sëñ Tuubaa nee lenn ci xukkamaa yi wax nañ loolu xanaa day soriwut ak li sëriñ Abdul Ahad waxoon te ma dégg ko ci ay waxtaan sëriñ Abdul Muhaymin Jaxate moom sëriñ Amsatu Jaxate ak soxna Muslim sëñ Tuubaa wax ko nettali ko ci témoignage yi doon def ci sëriñ Abdul Ahad mu ne sëriñ Abdul Ahad ne woon na ko dénkoon ne ko maa ngi lay dénk loo mën a sori nitu àddina yii nga sori leen ko loo leen gën a sori gën a jege sa maam loo leen gën a jege gën a sori sa maam allahu akbar sëriñ Tuubaa tekki ne wa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa yakunu baxdi umaraun yaslimuuna wa yakdibuuna fa man saddaqahum fi kadibihim aw aanahum fi zulmihim fa laysa minni wa lastu minhu sëñ Tuubaa ci fattul ma naan bi muy dénk sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na yonent bi nee na sama ginnaaw dana am ay buur yu ñëw ñoo xam ne nii dañuy tooñ di wax lu amul te ay umaraaw lañ ñooy yilife waaye nag yor na ñaari jikko mooy jikkoy tooñ ak jikkoy wax lu amul yonent bi nag ne képp ku leen dëggalal seen fen yooyu wala nga dimbali leen seen tooñ yooyu ñoom umaraaw yooyu noonu man yonent bi kon noonu la ko waxee yonent bi kon nee na sama ginnaaw dana am ay umaraaw yu ñëw ay buur yu ñëw dañuy tooñ di wax lu amul ku leen dëggalal seen fen yooyu dimbali leen seen tooñ yooyu doonuma dara ci yow itam doonoo dara ci man fa lay sami nii ka def loolu bokkul ci man wala su ma itam bokkuma ci moom sëñ Tuubaa tekki ne jël nañ ci Abu Hurayra mu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñi yàlla gën a bañ mooy ci jànkat yi mooy ñi nga xam ne dañuy visité ji dañuy dem ca umaraaw yi ca buur yi mu ne ñëw na ci xibaar ñu wax ne boroom xam-xam yi ñooy umanaullahi ci kaw suuf ñooy kutaayu yorante yi ci jaamu yàlla yi ñoom boroom xam yi li feeg nag jaxasuwuñu buur yi wa fi lxabari al ulamaau umanaullahi wa umanau rusuli ala ibadillahi ma lam yuxaalitu salatina ñoom daal ñuy kutaayal yàlla di kutaayal yonent yi ci jaamu yàlla yi li feeg jaxasoo buur yi fa isa faalu dalika nag bu ñu jaxasoog buur yi xaanu rusula faxdaruhum kon de war nañ yonent yi kon moytu leen boroom xam-xam yooyu Sëriñ Tuubaa tekki ne waxaala al awsaa'i ma min cheyin abxada ila llahi min aalimin yasuuru l umara Sëriñ Tuubaa nee na al awsaa'i nee na imaamul awsaa'i nee na li yàlla gën a bañ mooy boroom xam-xam buy jug di seeti kilifay àddina yi boroom xam-xam yi nga xamee ne dañuy jug di siyaare ji umara yi ñooñu la yàlla gën a bañ loolu Sëriñ Tuubaa wax ci fathul manaan fi jawaabi Abdurahmaan Sëriñ Tuubaa tekki ne xaala Muhammadu bnu Maslamata addubaabu ala al asirati axsanu min xaari'in ala abwaabi haulaay mu ne ku ñu wax Muhammad ibnu Maslamata nee na weñ wu tong ci kaw dem joor weñ wu tong ci kaw dem àll moo gën a rafet jàngkat boo xam ne mi ngi ci buntu gaay yi ci buntu kilifay àddina yi fu dee nga wut fa nga jëm faa wut audience Sëñ Tuubaa loolu la wax daal ne xaala Sufyaanu Sawri fi jahannama waadun laa yaskunuhu illa alquraau assairuuna lil muluk mu ne ku ñu wax ak Sufyaanu Sawri yi di Sufyaan ki bu mag nee na jahannama am na aw xur woo xam ne nii jàngkat alxuraan yi nga xam ne dañuy seeti buur yi
ñoom ñoo fay dëkk mu ne wa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama masdaada rajulun xurban min alsultaani ila sdaada min allahi bu'dan wala kasurat atbaaxuhu illa kasurat shayaatinuhu wala kasura maaluhu illa kasura iqaabuhu allahu akbar Sëriñ Tuubaa nee na ci Fathul Manaan fii jawaabi Abdirahman muy dénkaalim doon dénk sëriñ Daam Abdourahmane Lo nee na ko sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki lu mu gën a jege buur yi gën a sori yàlla nit ki lu mu gën a jege buuru àddina yii gën koo sori yàlla lu mu gën a bari mbooloo lu mu gën a bari mbooloo ay saytaaneem gën a bari lu alalam gën a bari mbugalam gën a bari waaw kon lii la sëñ Tuubaa wax nit ki lu mu gën a jege mbuuru àddina yi gën ko sori yàlla lu mu gën a bari mbooloo gën ko bari ay seytaane lu mu gën a bari alal mbugalam gën a bari sëriñ Tuubaa teg ci Fathul Manaan ne ku ñu wax Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na waaye dana dugg ci ab buur am audience wala seeti nitu àddina wala ku yor ngiru àddina ba muy dugg ca kooku muy seeti mi ngi ànd ak diineem waaye buy génn nag wa maa ma'ahu shay'un amatul dara ci diineem jeex na tàkk kon da ngay dugg ci nguur ci buur nitu àddina ànd ak sa diine waaye booy génne moom diine jee moom ñàkk nga ko xiila lahu kayfa zalika nee na ñu wax Ibnu Mas'ud wax ne ko loolu nu mën a nekkee nit ki naka lay duggee ci buur duggaaleeg diine génn ànd ak diine mu ne la koy waral mooy da ngay gërëmloo buur ba ci loo xam ne merom yàlla la caa nekk loolu mooy tax sa diine nga bàyyi ko da ngay gërëmloo buur ba ci loo xam ne merom yàlla daf caa nekk mu ne budtoon bañ a guddal fa law lam numsik inaan alxalami la atayna fi haada almawdii bi ahadisa kasiratin mu ne ko bu du toon jàpp gi ñu jàpp xalima gii nii bañ a guddal ci bunt bi kon danañu indil ci barab bi ay ahadis yu bari bari yoo xam ne ni ñëw na ci wàll gi mu ne ko waaye walakinnaka mubtadi'un la taxmilu saqila fi hada alwaqt waaye nag li tax gudduluma loolu ci barab bi indi la hadis yëpp mooy yow da ngay soog a tàmbali lu di at loolu diis ci waxtu wi kon ñu déggee ci ne kon day mel ne dénkaane bi ci njëlbeenug sëriñ Daam Abdourahmane Lo waaw ci njëlbeenam la waaw ci njëlbeenu ak soobam la waaye du ca mujj ko ndax lii ko sëñ bi wax ci la ñuy xamee loolu walakinnaka mubtariun la taxmilu saqila fi hada alwaqti kon ci njëlbeen nga la mën na am kon muy ci njëlbeenug Mbàkke Kajoor ba yoonu sosoo wala ci njëlbeenug Mbàkke diggante boobu la ndax sëñ bi nee na ko daal li tax gudduluma ci indi la ay xadis yu bari bari mooy da ngay soog a tàmbali débutant nga loolu danañ ci déggee tamit enseignement bu am solo danañ ci ñëw te mooy kat nit ki boo koy soog a tàmbali moom di ko tarbiya da ngay dem ak moom sadaru ji yan ndànk di ko jox lu mu attan muy jàll di jàll dañ ko ci déggee ci ndénkaane bi muy lu am solo mu ne walakin usdud yadayka bi hadihi alwaraqaati waj'alha nusba aynayka waffaqana allah wa iyyaka li tahqiq mu ne waaye li am solo mooy këyit yi ma la jox dénkaane bi ma la jox na nga ko téye sa loxo ba mu dëgër sa ñaari loxo bu doon ci olof nag dañ naan nañ ko téye ak sa fukki loxo nit amul fukki loxo ñaari loxo la am waaye tawkiid lañ ci jublu mooy na nga ko téye bu dëgër ak sa ñaari loxo na nga jël sa bët teg ko ci lii ma dénkaane bi ma la jox yàlla na ma yàlla tawfeexe la defal ñu ak taxqiiq kon loolu la sëñ bi doon indi ci buntu ñaari tànk yi ni ñu war a sàmmee gis nga da nga seetlu ne sëñ bi muy wax dafa wax ne nit ki war naa sàmm ñaari tànkam ba du ca dox jëm ci luñ tere
damay indi liñ tere nag sàcc la ci njëkk a tudd ak dox jëm ci foo mu daganul ak dox jëm ci rambaaj ak dox jëm ci buri gis nga yii yëpp li muy garaaw garaaw sëñ bi da koo tudd ba noppi waaye dafa gën a insister nag dafa gën a insister ci jël sa ñaar tànk yi di dox jëm ca buri loolu tamit day war a ne kon sëñ bi lii lu ko ñoroon la lu mu bàyyi woon xel la te mooy jël sa ñaar tànk di dox jëm ci buuru àddina yi moo tax ba mu tuddee yee jox ko ci indiwu ci ay exemple waaye fi mu gën a insister mooy ci dox sa ñaar tànk yi jëm ci buur yi moo tax sax boo demee ci xasida rek xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxuus jawaay sa tox ni kul mahini moom itam la mu fa wax leer nañ fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala soraadiya xayral ilmi wa diini anni ufawwidu axwaali ci biir ma koy wax li man xajasu xan xaali anfusihim xajsal masaakini bayit boobu sax am na lu fi nit ñi jàngatul naka laay jëlee sama mbir di ko wékk ci ñoo xam ne nii dañoo lott seen mbir bopp ñoom xajsal masaakin lottu miskin bañ koy wax ne ko jàngal jëm ci buntu buur yi bàyyam dafa gaañu sëñ Maamoon sa dafa làqu ñu bëgg koo teg fa bàyyam nekkoon mu gàntal loolu waaye ci biir wax ja sëñ bi da am lu mu ci dëxëñ te mooy man naka laay jëlee sama mbir di ko wékk si ñoo xam ne ñoom seen mbir bopp dañ cee lompoñ ba mel ne miskin booba Lat Joor mooy buurub Kajoor waaye bi sëñ bi waxee lii diir su gàtt rek Lat Joor am na ay jafe-jafe bañ folli ko ci nguurug Kajoor boobu am na ko njëkk a fal ginnaaw bu ñu folli ko fal sàmbalaw bi fal di mbokkam bañ génne ko Kajoor Lat Joor nekkutul Kajoor kon am ne u fawidu axawaali li man xajasu an anfusihim xajsal masaakin sëñ bi loolu la doon junj kon sëriñ bi moom bañoon na lool jël sa ñaar tànk dox jëm ci buru àdduna kon xam naa ñu ngi bëgg a guddal mën nañu yemane foofa jotaay bi insha allah jotaay bi di ñëw nag ñu ñëw tan ci li sëñ bi wax ci ñaari loxo yi ak ci bët yi ak continuer ak yéen ci ndénkaane bi nga xam ne mooy Fathul Manaan fi jawaami Abdurahmaan yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla may li sëñ bi santaane digle fii ci Fathul Manaan yépp ñu bokk ca ñu koy jëfe aqulu qawli hada wa astaghfirullahi wa lakum wa li saa'iril muslimin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu